Général mi ngi ñëw. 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 Général il est là. Alors général. waaw kay général bi ko teel a kay armée gon pare leen suuru dela ay jàmm jeex na ay ñëw na ci sama moo fi jeex foo fi gis mu ngi funki di jéem a ëpp lex jàngande biir ndox mi yàlla ni ko indi seef jàngante biir ñu ji tole a sewa général bi rom tong duñu ko bàyyi ba bopp bi bënn di nga gis xamul dara gars yi di ko jëy ba mu jëm ma di wóor yow la ko sekkee tax dafa ko dara bëgg a sori yëpp sa nguur général booy jolof li ko dee tàng moo def ma la ko pour dugg sa rek ëpp ya bis soog a ñëw Dakar yow di yàgg la ndëm lamb duwuma dama ko gis leen sa MC bu ma mos a dugg si man di rap rek de seen moom lay jom ñoom dañuy rap man damay dine MC bu ma si tëpp ma sànni dina ay yàlla ñu sax mbaa yi jàmm ci bu taw ay ma xam man di def am jéemoo sax bu fañam bu kër bu jàmm général booy jolof ege ci biir tëj na ci maa ko moom daa seen man may borom yàlla dogal nangu général bi kanam la jëm indi maa ko moom daa seen man may borom yàlla dogal nangu général bi kanam la jëm na yàlla mi ngi sàkk seen MC ku ma si dégg bu xeeb li ñu teg fayal ma taal bi bëgguma sambo même su ma yor police ko daan demal sa lamb def non non ma doon mu kaaw dafum dal dafay def doom après kii su ma génnee waga dama ëppale doom xam nga gis kanam kanam bans gis nekk moo jaadoon ni ko si gàttal rab li ngay rek li ko wër la gaay cotta du ma ko si ma naaru laaj ñu mu weesu ma tax sa gaale ba man day ñoo ci ba la kay génn saay saay na leen ram gaa seen dem kër di jël maa ngi jël sama café du bàjje démb bi maa ko moom gaa seen man may borom yàlla dogal nangu général bi kanam la jëm démb bi maa ko moom rab gaa seen man may borom yàlla dogal nangu général bi kanam la jëm si dem masis fu ma gis di ma jéem a ber boo ko bàyyi force jaay leen doole kenn du ma ber sànni sa pétard ma door la bomb di romb na guerre man di def amul jéem général booy jolof moo sa mon neem la fayda jom ak ngor bolof piir jaam laa si got jaam si got yàlla si gém bi sa MC bu may jéem a jëlee si gém bi ak doole di ko sukkal général booy jolof